xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD mbir mu doy waar moo daal di xew CAF ci boppam daan nay annulé victoire bi Sénégal amoon ci CAN 2025 bi jamono ji kon mën nañu jàpp ni Maroc moom mooy champion d'Afrique ci loolu yi ci ab tapis vert comme ni ñu ko daal di bindee comité d'appel de la CAF daan nay décidé nag daal appliqué li nga xam ne moo di article 84 du règlement de la Coupe d'Afrique des Nations de la CAF AFCON équipe nationale du Sénégal kon daan nañ koy déclaré renoncer au match final de la Total Energy CAF Africa Coupe of Nations AFCON Maroc kon daan nañu xam ne ni kon match boobee daan nañ koy enregistré ci comme mu jeexee ñetti bal ci benn maanaam 3-0 ci loolu yi kon ñu daal di jël ndam li nag daal koy jox ki nga xam ni moo di Maroc jamono ji loolu yi nag nekk loo xam ni ñu bari daan nañuy jaaxle jommi ci mbir moomee nga xam ni daan nay am jamono ji ci loolu yi daan nañu gis nag réaction sénégalais yu bari ku ci mel ni Moussa Niakhate Paris 6 ci seen ay page Instagram ñoom ñi nag daal ñuy xamle métti goo xam ni mbir mi métti na leen ba ci loolu yi sax Moussa Niakhate ci boppam ci Instagram muy xam leen nag daal ñëw leen jël si ko bu dee soxla ngeen ko loolu yi la daal di xamle ba tey ci loolu yi nag daal ñu bari di métti lu ni mel di xam ne nag loolu yi mi ngi dégradé bu baax a baax suñu diggante ak Maroc ginnaaw bi nga xam ne tëj nañ lu toll ci 18 supporters sénégalais yemuñu ci loolu daal ci boole tamit nag daal di jàpp li nga xam ne kon daal di nangu li nga xam ne kon coupe bi nga xam ne gagné woon nañ ko ci atum 2025-26 bi loolu nekk loo xam ne kon jamono ji ñu bari daan nañuy am mbetteel ak njàqare ginnaaw bi nga xamee ni mbir mu doy waar mu mel ni daan nay am muy daal di jël dogal ci boppam daal di nangu li nga xam ni moo di coupe boobee ci Sénégal daal di koy jox dëkk bi nga xam ni moo di Maroc mu nekk nag mbir boo xam ni daan nay bett ñu bëree bëri ginnaaw bi nga xam ne Sénégal daan nay féete woon ab victoire am ba jàpp ni victoire bi kat moom mii daan na koy am ba sax daal di enregistré woon ñaareelu étoile am bii nekk loo xam ni daal mbir la mu doy waar ñu bëree bëri am lu leen